tekkib alquran français pulaar wolof suuratul fatiha surat l'ouverture simoore udditirnde saaru ubbite bi ki ko tekki ci olof Gorgui Diaw ki ko tekki ci pulaar Abou Sy Bismillahir Rahmanir Rahim. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. E inde Allah jurumdeero jurmotooɗo. ci turu Yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Louange à Allah, Seigneur de l'univers. Jettooje ngoodani Allah jom bindi. xeeti cant yépp ñeel nañu Yàlla mi borom àddina si. Ar-Rahmanir Rahim. Le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Jurumdeero jurmotooɗo. yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi. Maliki Yawmiddin. Maître du jour de la rétribution. Laamɗo ñalngu ñaawoore. boroom bésub pey bi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. C'est toi seul que nous adorons et c'est toi seul dont nous implorons secours. Ko aan tan min ndewata ko aan tan min ballikinto. yow dong lañuy jaamu te ci yow dong lañuy sakkoo ndimbal. Ihdina as-siratal mustaqim. Guide-nous dans le droit chemin. Hando min e laawol poccingol. gindinu jëmenu ci yoon wu jub xocc wi. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Le chemin de ceux que tu as comblés de faveur, non pas de ceux qui ont encouru ta colère, ni des égarés. Laawol ɓeen ɓe dakmitɗa tawi ngonaa tikkanaaɓe te ɓe ngonaa majjuɓe. yoonu ñi nga xam ne defal nga leen xéewal wuute ak ñu nga mere ñi ak ñu réer ñi. Gorgui Diaw ab gëstukat bu jàmbure la di tekkikat fentkatu ay jëfekaayu njàngale ak it di xamkat ci arafi arab yu ñu noseel yi. xereñ na ci fent ay jumtukaay yu njàng ci làkki réewum Sénégal. ay gëstoom ñoo ngi jëm ci xarala njàngalin wi turalin wi tabaxinu baat bi ak tabaxinu kàddu gi waaye itam ci ñaari nostek mbindum Sénégal araf yu lateñ ak yu arab yi.